waaye li yéeme mooy bala ngay julli war nga xam julli gi war a xam waxtu yi Haj Malik ñu ngi lay nuyu Dieng war nga xam julli yi war nga xam waxtu yi maa ngi waxtaan ak benn nit léegi defe naa mi ngi ci jataay bi ma ni ko tisbaar ñaata rakkaa la tisbaar mu ni ma ñeenti rakkaa la ma ni ko tisbaar waxtu la waaye ñeenti rakkaa lañ cey julli waaye tisbaar du ñeenti rakk tàkkusaan du ñeenti rakka tàkkusaan waxtu la te ñeenti rakka yi nga julli woon ci waxtu tisbaar moom ngay julliwaat ci waxtu tàkkusaan timisit waxtu la ñetti rakka lañ cey julli gee waxtu la ñeenti rakka lañ cey julli loolu nag alquran moo ko teqale xaafidu ala salawaati moo jëm ci julli gi inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquuta moo jëm ci waxtu yi seen maam Cheikh Alxaaji Abdul Aziz radiyallahu anhu yàgg naa di ko nettali wax naa ko démb daf daan def bu ñawloo tubéy du ca ñawaale poche am ca yoo xam ni góor gi Mandiaye Mbaay moo ko ñaw ba bés mu am ci bu mu gis njaboot sol ko mu xam ni ci yi mu ñaw la bokk mu laaj ko ndax li nga sol am na poche mu ni ko déedéet góor gi Mandiaye Mbaay ne ko maa ko ñaw mu laaj ko waaw noo xamee ni lii yaa ko ñaw mu ni lii maam Abdul Aziz moo ko moom dama ko mos a laaj ne ko waaw papa lu tax boo may sant ma di la ñawal tubéy yu mel nii caaya yii doo bëgg ma def ci poche mu ne ko Mandiaye poche tubéy ku ko ñaw def ca xaalis ne allahu akbar muy technique de communication ci biir julli xam nga nit mënoon na duggee julli takbiratul ihram wàccee loxoom ba pare ne allahu akbar ndànk kenn du ko dégg lu waral yëkkati loxo am na neneen nuñ ko firee waaye dafa am ñaari njaboot yu yàlla am ci jàkka ji kii dafay gis te du dégg kenn ki di dégg te du gis te dañu bokk ci julli gi muy ki gumba ak ki tëx bu ñu yëkkatee sunu loxo ci takbiratul ihram ne allahu akbar ki dul dégg xam na ni kàbbar nañu buñ ne allahu akbar ca kaw silmaxa bi gisul ni yëkkati nañu sunu loxo waaye dégg na ni kàbbar nañu maam Abdou ne am na ku wax léegi nit du fen yaa ko doon wax am nga lu ci sëñ Cheikh wax waaye nit buy fen ci julli xam nga fan lay fene bu ne yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu wan yàlla ne ko jox naa la sama lépp
sunu borom yëg ni da nga ko gestu ndax am na coup de fil booy xaar ci sa téléphone. moo tax fatiha doy waar boo ne yàlla iyyaka na'budu du kenn lu la war a jaamu ci man dalee ko ci li gën a biire ci man te sa bët tegu ci ak li gën a nëbbu ci man te ma réere ko. fii ma taxaw seede naa ni ñooñu jubluwuñu kenn ku dul yow. wa iyyaka nasta'inu wan yàlla ne ko fii ma taxaw luy soxla àdduna ak sama bopp fàtte naa ko ci sama gannaaw. yàlla yëg ni danga ko gestu xam nga luy gestu yàlla mooy jàkkaarloog yàlla ba pare yàlla yëg leneen ci sa biir xel lu dul moom. léeg-léeg mu arrivé nit ci biir julli moo tax julli loo ca teewlu nga cay am. Mam Abdou ne rus naa wax loolu yàlla ba mu dégg ko ma toll ci rukoo ne allahu akbar ba naan ko subhaana rabbiyal azim sama loxo bi daj li nekk ci sama poche ba di ma génne sama digganteeg yàlla. moo tax duma ñaw lu poche yu tubéy. yàlla boo ca def loo yëgagul ni tafu nañ ko te war ko xamee ci biir julli gi. nee na jumaa ja lañ ko def. yàlla boo ca denc loo yëgagul ni tafu nañ ko te xamee ko ci biir julli gi te fekk nga jiital iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. moo tax iqamatu salaa boo gisee yàlla décrété ko ni ku nekk dafa am takk ndeer boo xam ni bu ñu kàbbaree yàgg moom yi day taxawandoo ca malaul aala waruñu la làmb ci kaw suuf te du la fa fekk ndax fu ñu kàbbaree taxaw na. moo tax bàkkaar yi gën a rëy ci diine mooy yéexe julli ci lu dul ngànt. dafa am xeetu malaayika yoo xam ni yàlla daf leen a bind rek ci taxawaayu julli ñoom seen ibaadaat yépp ci taxawaay lañ koy defee du ñu toog du ñu sëgg du ñu sujjóot du ñu rukoo. am ñoo xam ni yàlla ci rukoo rek la leen bind du ñu siggi du ñu taxaw du ñu toog. am ci kuréel boo xam ni yàlla ngi leen bind ci toogaay du ñu jóg mukk. am ñoo xam ni yàlla ngi leen bind ci sujjóot du ñu siggi mukk. sunu borom jël arkaan yooyu yépp ak ya ca jafe malaayika yi ndax ka taxaw xemmee moon na mën a rukoo ki rukoo xemmee moon na mën a sujjóot ki sujjóot xemmee moon na mën a toog ki toog xemmee moon na mën a taxaw. sunu borom jël hay at yooyu yépp tàggatal ko xeetu yonent yàlla Muhammad jox leen ko pour kenn ku ci nekk fa ngay jullee ca hay a boobu yool boobu hay a boo ci def nga am yool bu ni toll ca takk ndeer ba nga xam ni moom moo la wuutu ca malaul aala. looloo waral nit bu génnee àdduna dootoo ko gis ci kaw suuf. moo tax tur fii la yem turu nit fii la yem. uyunul arwaaxi wax bu xóot foofu la maam Xaaji Malik junjee aalamul malakut. moo tax nit bu génnee àdduna fonction ruuxam ca lam ko dundal
loolu lañ koy attribuer mooy militaire bu dugg ci camp bu dee colonel moom lay dégg bu dee général moom lay dégg bu dee lieutenant moom lay dégg ci xadara boobu mais bu génnee ba nekk civil ci lay am tur ci lay doog a tudd Samba Ndiaye doomu diw ak diw mais bu duggee ci camp bi la mu doon loolu lañ koy tudde moo tax mag ñi nga gis ñuy sonn ci jàng alquran bëgg ko ñii di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñii di saraxe ñii di def nangam fekk dañuy utal seen ruux tur ñooñu fexe nag ba seen ruux yooyu ñu qualifié leen utal leen identité maam Seydou Hadji Malick nee na mi ngi balle ci leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax iqamatu salaa mi ngi mel ni nga war a jël bus xam fu arrêt car bi nekk yaakaar bi ku fay jiitu nit ki il faut nga nekk à l'heure jiitu ko fa 10 ou bien 15 minutes bu ñëwee fekk la fa bu ubbee buntam nga yéeg ponctualité boobu ak régularité boobu moom la yàlla bëgg ci jaam bi alladina hum fi salatihim xaashicuun walladina hum fi salatihim yuxaafiduun ca suratul muminuun xaashicuuna nga bàyyi xel ni état d'esprit bi nga am ci caméra de surveillance ba foo ko gis defaraat sa bopp jàppal ni fa bëtu yàlla yegg ci yow caméra ba yeggu fa